ngeen toog. nitu diine moom nitu diine rek mooy yitte te boobu te mu yëy waaw te mu yëy ndax ñun diine la ñu am rafetaay bee réyaay bee taaru bee xaalis bu bëri bi yëpp waaw bu dul diine te pas-pas bi du liggéeyal yàlla amul solo waaw ndaxte boo demoon léegi ko dëkk yi nga xam ne li ñuy acheté doon plus de bâtiment bu ndax foofu Versailles ñoo ngi ko def 1700 nangam roi de France la woon te boobu jamono melo ba tey ñu ngi koy visité dëgg la waaw waaye nag amul solo ndax li tax amul solo yàlla tax amul solo amul solo ndax yàlla tax lii nag moom yàlla moo tax di ko fi defal yàlla benn yitte la ma sax amul ñaar ko ko wutloo ñaari yitte rek yaa ko wutal waaye moom benn yitte la am sëñ bi waaw yàlla rek amul ñaari yitte dëgg la ah dëgg la du lu tool yi toll du ni jur gi ñaata la du ni nangam du wàññi xaalis du ni adde yi di nangam koo xam ne day jël xaalis di ko sànni ci paxe jaxat paxe janax kooku amul yitte dafa ni Thierno léegi daan ñu ne paxum jënax mun ko waaw parce que moom la mun ko jëlal ci fee ab lim te fàtte ko ak Thierno ah te baawul leneen li de am na leneen lu muy jëriñ mun ko jëriñu leen mun ko fàtte waaw fàtte bunt rek tax a jóg léegi ndaw ñu bëri waaw fàtte bunt rek lañ ndaw ñu bëri